sank mom defé na né émotion bi japp na ñëpp ndax itam wax li nga wax dafa nek lo xamné réalité la ñu gis ko ni xam ko mu metti lool nak mu metti lool ci xol ba tax na lima na lu jëlé ci xol rek ci xol lay déllu ba tax na amna solo mom lu fen dal defé na né kenn ku ci nek rek waro tass sa yaakaar sa morom ndax yi nak adina lepp rek taranga la mu ngi nonu ndax gis nga ko drapo sénégal mom néna day joy mom ñëwugo néna day joy ko da joy dañ ko baye bu joy bu paré dal di jëwaat rek ñu dal di continuer kon nak mi ngi nonu moy joy waaw moi ko wara joy da ngay joy waaw parce que alam ñay dafa ni ku jëlu joy mo xam ni moy joy xam nga wétal bo wéna waaw ku jëlu manam ku tok ba jël waaw ngay joy xam nga loy joy dëgg la dé mu ni ko xol xagal na té woké su ko baram jottuko wétal bi loloy ni bulma min ba faté ma ko leer gënaaw loy dé wétal bi limu woy xam nga sa man dé xam nga motax mënuma la faté ndax liñ nana xol xassal na sa woké su ko baram jottuko wax la dëgg machallah ndax nak ku nek ku jël ci joy ya xam la ngay joy motax sama waji mënuma la bayyi sa su nek rek non lañuy andé ba tax na itam amna ño xam ni du sa yaakar ndax tay ji ku gis ni wa eco des hippodrome bi nga xamné mom la abdou tiam jité muy eco des hippodrome ñepp rek bok ci képp ku bëgg fas rek ya nga ci biir machallah ñuy nuyu nak président cheikh nya mom itam ñu koy nuyu tassul yaakar ndax fexé na itam ba course bi daal di am ndax nénañ nañ ko def 8 kilo nit ñi tok seen biir kër tok seen salle di sétal télé bu ko défé di nga sétal course bi nonu lañ ko défé ku melni Omar Bawo Junior itam du tass yaakar machallah Omar Bawo mu bax mi machallah lima naan dama naan mom itam champion la parce que nek limu def jëfi champion la ndax jël na koppor yu bari def ko suñu mbokk yooyu nag jàtt sax nag il faut que ñu tudd ko muy TFM amul solo ndax àddina lépp rek taranga la mburoog soow comme ni ko Idi waxee ak Macky Sall mburoog soow rek ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci xarala yi nanu nekk mburoog soow ndax buñ ko nekkee lu mu song dañ koy daal tas yaakaar du am ba tax na Omar Bawo Junior daal du tas yaakaar waaye Omar Bawo dama naan nag maa ngi ñëw bu ma ñëwee itam na nga ñëw nag jàpp ci Ira TV ndax li sax ngay jàpp ci Ira TV dafay am solo ndax Ira seen Ira la macha allah ira course bi la ira sénégal la ira adina bi yépp la mamadou pen kooku du tass yaakaar de ndéle Omar Bawo sax man da nga ni Omar Bawo rek sama xel dem ci li ma doon xalaat waaw lu tax Omar Bawo du tass yaakaar du dañu ni Omar ni Bawo waaw Omar dafa japp bayyi wol motax ñu ne ko Omar japp nga Bawo waaw moy Omar Bawo Bawo de moy Bawo Bawo waaw Omar dafa japp te bayiwul mo tax ñun Omar japp na baaw Omar ay way Omar japp nga baawo manam bayiwul loolu mu japp te bayiwul na mo tax course bi dem ba Sénégal ci bopum même portable yi xalé yi dañuy suivre ci seen kër waaw ñu fay leen xaaliss ci seen biir kër seen biir portable dëgg la dé CPM yi waaw ci sa kër ci sa portable nga japp ñu fay la ci sa portable waaw nga jël sa xaaliss ci sa portable te do dem fu ñuy CPM yi do dem sa agence ba moy li rek 8 kilo moy wi ko do mo dam mo ko lolou ha moy ko de ba tax na Omar Bawo koku mom ku nek xam deg na baye waaw ndaysan man ñom ño tax ma xam moko ibatan ci bawo ibatan ci bawo adama bawo ñu machallah ba par nak ñoy nak ño tax cheikh mbake bawo mu bax mi cheikh mbake bawo wa yow cheikh mbake bawo mbake balay sa balak mara may sax sa jumaam jaarabu sama ci boroxal aram bu muy fi ngal nak ak mustafa bawo man damay bëgg loolu ndax wi ko loolu ñu wax fi ñu tok sax nak bëgg na nga sajji daal di am mo def ak ñoom comme sank dañ nekkon ci thème deuxième numéro bi tam da lay bëggal ñi nga xamni ñoo tek seen biir kër nekk ci diaspora ak tamit teug seen biir kër ndax nak ku ne xam na ni dérèt mom bu lu ci juggé rek luy yëngu ci dérèt rek mbeugël la ak fierté ndax dañoo bëgg course bi gaay ñoo bëgg course motax lay sal fas lu leen dundal la ku melni président Toto Cheikh Nya itam bëgg na nga bakkal ba ko Cheikh Nya moy président CNG course épique CNG course yi fas yooyu dem waaw mais bëgg naa nga sàjjal ma ko sàjjal ma Omar Bawo mu baax bi Omar Bawo mais nag Bawo nag mais nag fen waxal ak moom Omar Bawo nag way nga ko way wu rëy nag bëgg naa itam nag Omar ndax suñu nit nga dama naan nit ki boo baaxee rek da nga koy jël def ko sa nit ndax ku baax rek lay xam Abdou Thiam nee na munu ta wax waaye nag yow ku baax nga Adama Bawo mu baax mi yow itam nit ku baax nga Adama ba tax na ku bëgg a dem ci Omar sax day jaar ci Adama ku bëgg a gis Omar sa jaar nga ci egg nga ci Adama mel na ni gis nga Omar kon nag ma bëgg rek ñoom ñoo
bañene baawor ñom ñepp xédwaw ñom ñepp dañuy japp baayewuñu ñom dañuy japp baayewuñu motax xédwaw yépp sante baaw wayal malen dañuy japp baawuñu comme dañuy japp baaw mom la wolof ñay di wax naan lolé kon ma way kuma way tay ara bayil ma wax rek Serigna président ya Omar Bawo Adam Bawo lu ngeen japp bawulen ye da ngay dimbali dooma adamay course baangi jëm kanam lutax course bi jëm kanam fas yi ngeen mom ñoy international seen Diego bokul ak Diego yenen fas yi ni fas yi di rawé non ngeen rawé seen morom yal na len yalla la fal ciat dakal len setané musiba ak bala waaw gatt fa nak degu ñaaw yalla bu len ko gis waaw Omar Bawo Adam Bawo Mustafa Bawo Cheikh Nya président écrit bi kenn jeppi wala yaqlo écrit bi farlo kenn deug rek ngay doxal motax ko sa baangi amaze waaw xali goor yi sax legi dañuy ci sen portable ñu gagne ci sen portable ngeen fay leen ci sen portable commissaire tam man ko koy may commissaire lamb course épique Cheikh Nya président ya Adam Bawo Mustafa Bawo Omar Bawo u fami Bawo yana leen yalla la fal ciat may leen gu defa na wer gi yaram laaj leen ma ki may wo moy Omar Bawo laaj ma ku may wo Adam Bawo laaj ma ku may wo Mustafa Bawo don ngeen seen baye ci ndey jor ak cha moy motax deng du leen di ngeen jugal xoc kar yar na leen yalla defal jam yenay bakkan ku leen ñak dootul ñandu bakkan ko ko ñak waxuma ñandu waye do noy fa ne bawo yenay bakkan ci senegal ku leen ñak dootul ñandu waaw mi ngi nonu cheikh ñang balo ñi dañu koy tanna eh te ku jubul xoc waaw ku gorewul ku beggewul yaw lañuy def ñit motax ñu def la ñit yaw bëggu bëggewulo waaw a ñaanulo si so bono xato soxoro kër du ji samer lila yalla jox ñang baalo yaang koy jox ñila yaakar de sax sangor ira tv ene adda ira tv neena limu jissew motax mu dugg ci biir senegal eh ira tv neena Cheikh Nyang limu jissew motax mu dugg biir senegal ku am soxlo ñew wax te lo wax yalla fajj ko kon ira tv ci lay la ci senegal commissaire bëgg na nga wayal mako commissaire bu baax momi tam xaritu abdou cham ñukoy may assad la abdou ousseynou boy sama xel bu ñu né ousseynou assad ousseynou ak assad ñaari ci xé alaf ñay dafa wax ni cheikh bir boy ambassier borom nitu yalla la kon cheikh bu juddo ñaari do mo nitu yalla lañuy do ndax bir bi len am bo nitu yalla yi cheikh machallah jigen ñi bëgg nañu cheikh waye de cheikh dafa am ñuko yalla jaglel nitu yalla yi la ko yalla jaglel kon asena ko sey no guddale am len wel wow xam nga wow man bëgg na